ci yoonu delta du Saloum. delta du Saloum ay dex yu dajaloo ba noppi soobu ci géej gi. ci biir delta du Saloum bari na ay jalu xor. bu ñu sukkandikoo ci lu ñeel wàllum tourisme delta du Saloum nag bokk na ci bërëb yi gën a bakkane ci àdduna bi. Jorom Lilor Jorom Usinkan Jorom Sukuta Jorom Misira Jorom Dasilame Jorom Palia Jorom Munde Jorom nañ àndandoo dem xooli ji ko. Let's go ñu dem Saloum siyaare kër Bambung. bi ñu jugee Ndakaaru ñoo nga jëm Toubacouta muy tolloog 200 ak 4 kilomètres oto bi dina daw lu tolloog 5 waxtu. bokk na ci ñu àndaloon ay artistes ay stylistes ay touristes ay réalisateurs waaye itam ay taskatu xibaar. ba ñu agsee Toubacouta kii di njiital centre culturel ba di monsieur Diouf moom moo ñu dalal foofee nag fa la suñu histoire daal di tàmbalee. sangu si géej gi saf xorom montagne coquillage yaa ngi jorom. bi juróom-ñeenti waxtu ci suba daal di jotee si lañ tàbbis ci waaxu Toubacouta yi. suñu guide bii di tonton Laay ànd ceeg borom gaal gii di Bamba ñoom ñaar ñooñu nar a gunge ngir ñu àndandoo découvrir taaru Sénégal. ñu nga jëm Île de Sippo. Jorom Jorom Île de Sippo Jorom Bettenty Jorom Marlo Jorom Fimela Jorom Jonwa Jorom Dana Jorom Lilor Jorom Usinkan Jorom Sukuta Jorom Misira Jorom Dasilame Jorom Palia Jorom Munde Jorom Basu Jorom ma jom sama cadeau ñu dem linde mielo nga yóbbu ma Île des Oiseaux ma dak 8e ciel ñu def holidays aventurier. Je veux me balader avec les lions, partager sama joie de vie mel ni buy ataaya soxlawuma tukki am na suma envahir. Let's go ñu jaay découverte Sénégal is the best country. Let's go. ginnaaw bi ñu defee fanweeri simili ci gaal gi agsi nañu ci bërëb bu yéeme bi di Île de Sippo. ba ñu yegsee ca village bi doomu buur bi di Insa Touré te ndayam Fatou Mané bi mu génnee àdduna yàggul dara moo ñu dalal waxtaan na ak ñun ci jokkoo bi ndayam daan jokkoo ak jinne yi. waxtaan na ak ñun tamit ci dimbale gi nga xamante ne ndayam daan na ko dimbale doomu aadama yi. ginnaaw bi ñu seekee waxtaan bu yaatu ak buur bii di Insa Touré si lañu ñaanalante ñu jubali kër Bambu. tableau bi ngeen di seen nag mooy waral ni fii la àll bi dooree. ci biir àll bi am na ay espèces waaye itam am na ay bàyyima yoo xam ni mën na ni kenn gisatu leen looloo waral kenn amul sañ-sañu laal fi xob waxuma la branche garab. ginnaaw bi ñu doxee fanweeri simili muy méngoog 2 jàpp 3 kilomètres alhamdulilah agsi nañu kër Bambu. liñ fa gën a yee mooy rafet gi gàncax gi rafet. gis nañu fa ay bàyyima yu mel ni ay mbaam àll ay mbëtt ay jaan nekk na bërëb bu bakkane lool ngir nit mën faa dund. waaye li ñu gën a yéem nag ba yéem ñu mooy ba heure xewlu jotee bàyyima yi dañoo jóge sa àll ba di xewlu ci wet gi. mu nekkoon occasion boo xamante ni nii mësuñoo xalaat dinañ ko dund suñu àdduna. profitoo nañu tamit photo bàyyima yooyu la ndax bu ñu ñibbisee Ndakaaru mën a am lu ñu nettali. Let's go ñu dem Saloum siyaare kër Bambung. sangu si géej gi saf xorom
montagne coquillage yaa ngi jorom ci noonu nag suñu équipe bi tàmbalee tas ndax boo xoolee ba xool fii nag ku ne am na li la yëkkati styliste ak mannequin yi commencé di shooting kacci ci côté bi artistes yi ak réalisateurs yi di tourner ca beneen wàll ba touristes yi ñoom di profiter ci kayaar nekk ca ndox mi rekk di paccax-paccaxee bi ñeenti waxtu jotee Kër Bambou ginnaaw bi ñu yendoo bu mucc ayib ñu war a dëppaat ba île de Sipo jëlaat suñuy gaal ñu nga jubali île des Palétuviers. dem Bambou def yëfu gone toj sama mbaari sandi sama volet noyi air pur piti yi di volet dundu àjjana te deewa guma oh yeah ku gisul taaru Saloum danga gumba nga ni lan Palétuviers yi ngeen di gis nag ñoom ñoo fees dell ci dex gi bokk na ci seen njëriñ xorom si nga xamante ni moo nekk ci dex gi ñoom Palétuviers yi ñu ciy jàppale waaye tamit randu si bi nga xamante ni dex gi mi ngi ciy randu si ñoom Palétuviers yi ñu ciy dimbali. bi ñu nekkee ci biir gaal gi jàkkaarloo ak gàncax gi ñu koy xool ba fi suñu bët yam mu naat lool taaru lool rafet lool macha allah. jëli drogue suède wàcc île de Saloum luñ fi des su ma leeri naa la tagul sa parent fi ro fi des boni kees bëgg a wàcce stress kon luñ fi des xar ma île de Saloum naa ko fi ak xale yu fresh. egsi nañu île des Palétuviers. fii nag tekk ak tekkaaral lañu fi nemmeeku. su weesoo picc yi sab ak biir ndox mi dégguñu fi leneen luy riir. suñu guide bi sax mi ngi ñuy xamal ni fii ci biir île bi am na ay anaconda. moo ngi tàmbalee guddi jant baa ngi so te dañoo war a dem île des oiseaux wante nag laata loolu dañoo war a jaar Jorom ñu daw gaaw. ñu dem
rêve holidays, aventurier. Je veux me balader avec les lions. Let's go. New York, découverte. Sénégal is the best country. Let's go. Discover Sénégal if you will be happy. agsi nañu jorom bu mag il bu weex tàll ak ay coquillage. bu ngeen déggee jorom bu mag nag am na jorom bu ndaw. fii ci jorom bu mag nag am na ay coquillage yu bari wante tamit am na lu ñu fi gën a intéressé maanaam guy gi ñu duppee guy géwél. li sabab guy géwél mooy magum géwél yi bu nu mësaane génn àdduna ci guy géegee lan leen di denc. archéologue bi di Mohamed Traoré nee na fi ñu taxaw nii tey ay lieux d'inhumation la loolu moo tax ñuy wax les amas coquillers parce que boo leen xoolee xor yi ngeen di gis nii dañ koo jal di ko jal ba mu nekk ay taax donc mu nekk ay amas si biir ay nit lañ fi doon denc. suñu mësaana suñu démb bi ñu nekkoon ci musée bi gis ngeen ossements yi dafay nekkoon foofu yenn yi fii lañ ko jëlee. histoire wane na ni am na ñu fi dëkkoon. mu ngi guddi nañu daw gaaw dem île des oiseaux. dañoo war a seetaani picc yi wàcc foofu ngir fanaan si ci seeni tàgg. jorom jorom bu mag jorom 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 bu mag jorom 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 bu mag jorom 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 bu mag jorom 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 bu mag jorom jorom jorom. xool leen ni mu taaroo lii moom dama leen di bàyyi ngeen seetaanal ko seen bopp. ginnaaw bi ñu jeexalee suñu aventure waa Toubacouta invité ñu ci benn lël bu ñu fa amaloon. ay xale yu duggoon néegu góor ñoo doon génn. ñu defaral leen aada ak cosaan maanaam kankurang.
kankurang yi ngeen di jàkkaarloo nag daa bokk ci aada soose. lii nag suñu journée la ñun ndax soose ku ko xam ku nekk ci lii nga ko xamee. su télévision bi ñëwee assisté ko mën na ko mbégte lool ci ñun waaw ñu ngi leen sant leen gërëm fu waay mën a jógee ñu ngi kontaan si yéen. donc lii suñu culture xamuñu dara lu dul lii donc Toubacouta lii mooy suñu culture dëkk bi su amee rek pendant les vacances lañ koy def souvent balaa élèves yi di dem école donc balaa ouverture yi lañ koy def donc lii suñu fierté la donc yéen tamit dañ kontaan si yéen parce que kuy ñëw sa dëkk di ko vidéo di ko yóbbu loolu day yóbbu say culture si kanam quoi vraiment dañ kontaan si yéen donc quoi ñu leen wan soyez les bienvenus tamit suñu dëkk quoi. maanaam lii suñ cosaan la loo xamante ne mooy njulli moom foo ko mënti dégg rek cosaan la ay sëri cosaan la parce que lii sëru rabal la waaw sëru rabal moom ñëpp xam nañ ko njaago soose ñëpp xam nañ ko sëru cosaan la donc looloo ko waral waaw jamu yi moom kooku moom foo fekk soose moom surtout soose moom mooy loolu soose moom daa war a tur rek waaw surtout bésu tey jii li mu àndal moo tax li ñaan keewuloo mooy lan mooy kankurang te kankurang ñëpp xam na ni kankurang ay arme la yor muy jaasi ku boo tulul doo ko jege waaw amaana boo tulul mu jege ko mu laal la mu gaañ mais boo tulee moom du la def dara moo war a buñ ci nekkee suñu yaram day tàng ba rawatina buñ ci nekkee dootuñ téer suñu bopp moo war a comme ça man su ma soloo sama yaram du laal lu jam waaw mooy tax sama yaram day xasan foo ma jël paaka wala weñ pour ma jam sama bopp ñëppay lël nag waaye nag li mel nii moom ci soos lañ ko xamee séeréer dina ko def joolaa dina ko def waa nii ak ay kankurang loolu moom ci soos lañ ko xamee lël mën nañu wax ne école la boo xamante ne da lay éduquer parce que bu ñu la xasee ba dugal lël yow boo xasee ba dugal lël rek yaa ngi école saa boo fa duggee dañ lu nekk la ñuy jàngal surtout éducation képp ku dugg lël ba génn du ma wax ne xëy na xale boobu doo ko gis ci yeneen bêtises mais du bëri parce que lu bëri la ñuy jàngal foofu te boo fa duggee góor ngay doon te boo génnee tam góor nga war a doon ñun moom dañ leen di gërëm di leen sant ndaxte lii avantage la pour ñun ñëpp yéen da ngeen ñëw am beneen mission bi leen fa andi ngeen ñëw tombe ci lii tamit ñun tamit avantage la pour ñun parce que dina tax ñi ñu xamutoon te dinañu xam ñi xamutoon tamit culture wala ñi xamutoon Toubacouta ngeen lii de Toubacouta lay xewee dinañ xam ku bëgg a seetaan culture tamit ngeen ah lii de mosoon naa ko seetaan ci DNT TV Toubacouta kon lii tamit chance la pour ñun tamit dinañ di gërëm di leen sant di leen jaajëfal.
mbokk yi fii la ñuy yam ak yéen ci seen aventure Île du Saloum jox nañ leen dig daje beneen yoon ak beneen aventure sur la DND TV.